YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan ay waay ndaw bi mooy wopp bu dajeeg gëstu benn xarit de mama seet si waaw coupel tuuti ndax man instant bi lu may war a wax mënatul xaar doo egsi yaasali soxlawu ma dugg seen biir kër yow tey lu la dal tey tàng nga doole de xam nga ma dal yaasali yow amoo koy génnal lu dul sama papa man sama papa ngay génnal man yow ku la wax loolu ku ma ko wax jarul laaj yow ba nga ko doon def tiitoo yow yan përëb si am yow yow yaasali yow kañ nga mel nii ñaali régler sa bopp nag mënuma régler yow xanaa dangaa fàtte ni mën a yow ay xarit lañ ba ngay dem amoo koy génnal di romb iPhone dem ci benn itel boo xamante ne am na jabar nga dem di génn ak moom rusoo si dara te may sa xarit itel boobu moom moo tax bu ma toon dina jéem a doon iPhone xam nga lu ma bëgg yow yaay baadoola bi nag yow mii yaay baadoola bi sànq ba léegi maa ngi masla woon ñaali kóllëre gi ñu yàlla boole ak depuis bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd gis naa jomb génn ak sa papa te wax ju bëri nag mënu ma ko dégg yaasal yow instant bi kon te yow yaa dem ba am courage boo xamante ne dangaa dem di génn ak sama papa maa tay tayoo ko de sa jikko la man maa génn sa dama kaa mis yow bu motoon loolu dama kaa mis yow papa bu motoon sama papa bu motul yow yaa waroon a am xel si boppam xam ne yor na jabaram ba yor ay doomam rusoo si dara mën a yow ñooy yàgg a ànd waa nag dinaa la wax dara na nga téye sa tànk sa papa moo ma topp waaye topp ma ko gis nga boo parewul sama papa yaasali sa papa moo ma topp waaye man déglu ma ko te wax ju bëri ji lu may mën damaa yàqam bi damay boo parewul ci sama papa yaasali dinaa la dóor ba hôpitalu Sénégal yi du la mën a faj France rek lañ lay mujjee yóbbu dem faji la fa doon wax yow dangay maam woo gëw ma ko woon waaye dëgg la dangay maam puus ma nii man gis nga balaa ngaa mën a xam ni man damay daanu rab rek boo toppee sama papa bu ma gis ko jàpp la sa papa moo maa ngi topp sama ginnaaw boo man damay bëgg a waaru wala damay bëgg a jommi lii nag man ci commencé sonn amatuma ci solution lii sama yaay laa koy dem waxi da ngay jaay caga-cagalu rek xale bu ndaw judoogoo di dugg ci paa boo xamante ne yor na jabar ba yor ay doomam yow maa ngi xaar te kenn yebuma ku dul sam papa moom mooy dem xool koo xamante ne premier jour koor mu andil ma dof bee tey mu dem di génn ak sama xarit waaye lii dama ci dul boole sama benn wax lii dama ci boole sama wax ñaar jugal sama buntu kër man maa jugul si boppam jugal sama buntu kër suñu waxtaan dañu nelaw jugal yaasal man maa jugul ñaari lii lay taxaw yuuxu ko gis nga boo jugul xeer bi lay jël dinaa papier sama xan ko xonk kon yow man li ma la doon wax léegi nii léegi lay doon dinaa la dóor bu hôpitalu Sénégal yi du la mën a faj yow déggoo ma romb balaa maa papier sama xan bi waaw baax na ñaari romba maa ngi dem waaye wane yow dinañ daje bu la weer bu la leeree nag muy sa jàmm Seera Fall de mere na la sa noir blanc bu bon yow maa la jël rek te yàlla tax amoo koy génn bu dul sa pap caga bi nga doon bu ma lee caga bu jigéen bi sa baay di caga bu góor bi bu ma lee caga bu artiste Bamba dik ra yow da ngay naw yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm sant ça va naka koor gi koor gaa ngi nii man de daa am lu may dégg naa ren moom sa conférence bi sama papa ko tuddee wax nga dëgg ren moom sama conférence bi moom dañoo waxtaan rek ñun ñëpp ñu d'accord ni buur géwél daal la ñuy jox bare na mu ñëw incha allah lu rafet la maa tey rafetlu lool nekk ba ma ko déggee daal nekk na nouvelle bu ma neex waaw ndax lu toll ni conférence mënoon ngeen ko tuddee keneen ku leen neex mais ngeen xool sama papa tuddee ko ma kontaan si lool nag te di la wax mun naa la wax ni bis boobu suñu bés lay doon lépp lu si war rek dinañ ko def waaw lu si wàllu saisir classe yi loolu daal mun naa wax ni suñu yëf la daal waaw dëgg la ñëpp a ko bokk ndax alxuraan moo toll noonu te alxuraan moo màgg te benn téere rek moo fi am nit mais alxuraan karim te dafa wàcc ci weeru koor boo gisee conférence bi koy def si weeru koor gi dafa gën a gën ndax weeru koor dafa nekk weer boo xamante ni moom la gën a yàlla gën a fonk ndax yàlla bu sañoon sax ñi nga xamante ni dañuy wan na lor ci weeru koor gi dañuy bu leen sañoon dañuy woor ndax lan ngëneel bi nekk ci weeru koor màgg gi mu màgg te weeru koor bàkkaar boo mën a am bis bu ñëwee yàlla mën na la ko jékkal lépp la lay effacé kon weeru koor dafa nekk weer bu màgg te nag alxuraan ci la wàcc oustaz loolu dëgg la sax sama ko si loolu dëgg la sax ndax
àdduna moom ñëpp xam nañ ne alxuraan mooy njëkk te moom muy waaw te àdduna amul solo mooy loolu rawatina nag weeru koor nga xam ne mooy loolu dafa nekk weer boo sell xam nga weer bu màgg waaw kon daal boo jëlee lu mel noonu daal tuddee ko suñu papa man moom dama lay wax kontaan naa si loolu waaw te di la si sant nag di la si gërëm bu baax sa papa moo baax rek yow tamit da ngaa baax la sa yow neexoon tamit nga bañ ma cee wax dara waaw ndax alxuraan téere la boo nga xamante ni ci àdduna ak àllaaxira la leneen lu ci des rek lépp mbiru àdduna ndax beneen téere yoo jàng ci àdduna rek lay yem mën na la jëriñ àdduna mais mën na la jëriñ àllaaxira parce que bam mi da ngay fekk lu ñu dafa laaj lu dul alxuraan waaw alxuraan ci lañu moo nekk alxuraan waxu yàlla la lépp waxu yàlla la mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko jaa ana biha nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu war a jël alxuraan teg ko fu kawe waaw teg ko fu ko di ko jàng nag téere bi màgg na lool waaw loolu daal moom dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax téere bi tedd la loolu dëgg la yaa oustaz ñun daal bàyyi dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi leen fi si sunu kanam ndax yéen a ngi yeete te gis nañ seen taxawaay waaw nu ngay def nii nag yeneen oustaz yi buñ ko doon def gëm naa ne ñu jàngul woon arab dinañ dem ba xam nga il faut que ñu jàngale ndax xayrukum man ta'allama al-Qur'an la yàlla wax wa 'allamahu moom la yent bi wax nee nañ ki jàng Alxuraan di ko jàngale moo gën ñëpp ci la gën mooy ki jàng par di ko jàngale kon boo amee xam-xam danga koy jox ki xamul ndax da lay yàlla dina la ci defal tuyaaba bu rëy rëy Alxuraan daal neex na dañ ko war a jàng waxu yàlla la artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw yaa ngi ci jàmm baax ñu ci kawam baax Ba yaa ngi jàmm baax. man de sànq laa fi ñëw. di la seet. waaye mu nekk sa taaw bu baax bi. waaw waaw macha allah mu waxtaan ak lu am solo. dëgg la. ñu waxtaan ak lu moo dëgg ngeen ñëw yaa ngi fi boobu de. waaw boobu ba léegi maa ngi alhamdulilah wax ju am solo sax wax na ma ko ndax conférence bi nga xamante ni moom lañ la tuddee ci la ma doon wax ne man ma dina ci jàpp bu baax a baax parce que bàyyi laa ko tuddee loolu la waaye bu baax ah Modou sa papa ji de loolu la def sa papa ji ñàkk solo ji wax dëgg yàlla ah mu bàyyi daal ñëpp rek ni ma daal conférence bi yow lañ ko tuddee ma ne ko ah ab géew li ko tuddee conférence wax dëgg yàlla da nga ko bëgg a dimbali rek ndax ñu xam nga ne ñun moom suñu jàng sax soriwul ah waaye nag ku bëgg yàlla ñu ku bëgg yonent ku bëgg tamit suñu wasila mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi mu yàgg fi loolu tëwét ndax mooy suñu sang di suñu bunt ci Serigne Touba te wax dëgg yàlla loolu daf ñu may occasion ñu gën cee mën a wanewaat rek suñu tolluwaay ci ndax diine l'islam amuñu lu dul moom diine l'islam amuñu lu dul moom te ndax defe naa te diine l'islam mooy diine bi nga xamante ni mooy diine yàlla suñu borom ndax yàlla moo ne ina diine ina laay l'islam loolu defe naa sama jàng loolu bokk na ci li may gën a mokkal ndax loolu diine boobu lépp lu koy yëkkati surtout ci weeru koor waaw ñun day weer boo xam ne day suñu weer wax dëgg yàlla waaw weer bu màgg la weeru koor dafa màgg dëgg la dëgg la bàkkaar boo mën a am bu weeru koor ñëwee boo jéggaloo sama borom yàlla jéggal dëgg la weeru koor moom la yàlla gën a fonk ci weer ci laylatul qadr ci weeru koor ñu ah moo tax ñu inna anzalnaahu fi laylatul qadr maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr moo gën a màgg ci weer kon weeru koor màgg te alxuraan ci la wàcc même alxuraan ci weeru koor la wàcc moo tax bu gisee ñu taamu conférence ci alxuraan bu koy tari ci koor dafa gën a nekk ngëneel ñu ngi noonu est-ce que ah weeru koor de man de wax dëgg yàlla oustaz pour dire vrai maanaam weer la boo xamante ni mën naa waat ni saa yu yegsee macha allah dama ci yëg yokkute man moo tax man weeru koor ñu bëri sax léeg-léeg ñu gis ma ne ma ah artiste Bamba yow Ignace yaa ngi woor Bour Gueweul Baye Fall man leen waaw man ci Baye Fall yi wóor ci laa bokk waaw man ci Baye Fall yi wóor ci laa bokk ndax damaa tàmm weeru koor ndax weeru koor dafa nekk sama weer man te dama mbégte yu bëree bëri mën naa waat ni ci weeru koor sax laa ñëkk a yëg avion sa àllaaw xam rek joon laa bëgg avion ci weeru koor laa ñëkk a yëg avion barke borom du baax waaw am naa fee sama arrêt bi ñu naan arrêt Bour Gueweul ci côté école ba pour mooy première arrêt ba ca benn barak ci weeru koor laa ko samp am na 7 ans le 10 août l'an 2013 ba ci arrêt Bour Gueweul bu Malika bii waaw kon nga xam ne weeru koor moom sama weer la borom jàmm moom jàmm rek la weeru koor moom sama weer la borom baax tamit lu baax rek la papa yaa oustaz daal lu ma ko wax daal nee naa ko daal jour boobu moom suñu bés la dëgg la ndax lu toll ni conférence mu tuddee la ko te ñëpp xam nañ lu nga mel si dëkk bi moo ma ko wan rek moo ma ko wan jour boobu daal suñu yëf la te ji nañu teranga boo xam ne nag dinañ ko delloo ba mat sëkk waaw loolu moo wax naa ko
nee naa ko dinañ si def suñu képp laay gàttal. Ànd moom muy wàllu bare. finance bi ak lépp lu mu ci doon bis boobu daal yaa Oustaz na sa xol seet. Oustaz xam naa ne moom war naa fa war naa am lu ma ko defoon lépp moom. waaw si yoon. Oustaz kay borom koy jigéen mooy loolu. ah dëgg yàlla. bu la sonal da ngaa woo jarul mu lay sonal. sutura laa lay ñaanal loo mën a am daal moo la ko gënal Oustaz maa ngi lay ñaanal yàlla doon lay sutura laa lay ñaanal Oustaz loo mën a am xam naa moo la ko gënal man daal maa ngi lay ñaanal yàlla doon lay sutura rabbana maam yàlla yàlla ñoo ngi lay ñaan loolu ma Oustaz sutura waaw Oustaz loolu moom xam naa ni wax dëgg yàlla dama la ko nuyu rek waaye su may ñëw su ma ñëwee di nga xam ni bis bi am na fu ma toll waaw bis bi am na fu ma toll de danaa ci waxtaan ak samay doom ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla daañu takk ma mel ni naanaa ni ko xale yi waxee waaw dëgg la dëgg la xam naa damay jug dem. Oustaz doo teg ndogoo fi tey bàyyi ba dem xam nga conférence bi jege si ne ba pare te waajaason bi dafa xaw a yàgg. dëgg la ci lañ nekkoon te xale bi ñu war a tàgg. voilà ñoo tàgg conférence ku nekk da ngay teg saa nga war a xamal moom nga war a présenté moo tax loolu moo ko laa jënd. man ndeysaan boo nee conférence sama xarit dem ci sama conférence ba am na ñu naan xaala wax na day jëlee mu góor day bës day sol du sa waaye sama xarit si ba waaye mooy bi yàlla di jël télé góor ñi seen yëfu jigéen ñi góor jigéen ñi seen yëfu góor ñi hadis boobu ndeysaan su ma saan wax tàcc ko tàccum loo maa nga tàcc ko tàccum poose tàcc ko tàccum poose tàccum poose